bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga man ci jot. auzu billahi mina sheytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. wa inni a'iizuha bika wa surriyataha mina sheytaani rajim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati gis asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. dikkati nañ ak yéen ci seen bu am solo bi muy le grand secret en wolof, muy seen bi nga xam ne da leen fas yéene di indil secret yoo xam ne kenn ci yéen ku ne mën na kaa defal boppam jariñoo ko. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné ko ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi bu gën a yaatu. di leen xamal ne tey jii nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne bu ama am solo la. muy secret boo xam ne bu dee nit la koo xam ne dafa am soxna te ay jafe-jafe bari ci seen diggante, muy ragal soxna si génn ci loxoom ni ñuy waxe secret bi bu ko defee rek xëy na nag secret bi du ñu joxe lépp ndax dafa xaw a kiimaane tuuti, waaye incha allah rabbi képp koo xam ne yitteel na la lool rek boo ñu contacter ci numéro bi rek incha allah des na la ci jàppale. muy secret boo xam ne képp koo xam ne da nga am soxna bañ mu génn ci say loxo, yoon wi ni wax boo ko defee rek incha allah rabbi soxna soosu du mës a génn ci say loxo ci kàttanu yàlla. bu fekkee ne da nga am ab liggéeykat koo xam ne dafa jàmbaare moom it nga bañ mu génn ci say loxo incha allah rabbi niñ koy waxee boo ko defee rek du génn ci sa loxo incha allah. di secret boo xam ne bu fekkee ne da nga amub jaam bañ jaam bi génn ci say loxo ne am na noo koy defee rek incha allah rabbi du mus a génn ci say loxo incha allah. waaye nag secret bi dafa xaw a yéeme tuuti moo tax te am na secret yoo xam ne doonte dinañ am pas-pasu joxe ko, waaye ginnaaw lu mel ne réseaux sociaux yi moom ñaari am mbedd la. mbedd nag du caagi ne lu ne nga fa war a mën a génne, mooy tax am na yoo xam ne bu la yitteelee dëgg rek boo ñu contacter rek incha allah des na la ci dimbale bu baax. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné ko ci seen mi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo njëriñ kese la. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la defal listixaar foo mën a nekk ci àdduna bi, moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, boo ñu contacter ci numéro bi rek muy 77 684 28 28 des na la defal listixaar bu leer nañ ñi incha allah rabbi. yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la dimbale ci wàllu ñaan, boo ñu contacter ci numéro bi incha allah des na la ci jàppale bu baax. yow mi nga xam ne da nga yittewoo garabu kàttan yi muy garabu mos xam yi disponible na fi mu ne foo mën a nekk ci àdduna bi, boo ñu contacter rek dinañ fexe ba nga jot si incha allah. yow mi nga xam ne da nga bëgg ci jaaro yu bayra yi wala jaaro yu ubbikaay yi wala jaaro yu wërsëg yi, boo ñu contacter ci numéro bi rek incha allah rabbi des na fexe ba nga jot si incha allah. kon mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci secret bi benn bayitu bordu la, muy bordu bu am solo ñu boole ko ak ay alquran bi. bayit bi mooy ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi xaskarin xiina talqaahu wa fi adabi. ñu teg ci sanastadrijuhum min aysu laax, waaye laa gi nag dañu koy bind juróom-ñaari yoon yu tegaloo. boo ko bindee nii ba pare xam naa ni nga xam ne noonu lañ koy jëfandikoo nag nekkut tey loo xam ne mënees nañ kaa joxe, waaye képp koo xam ne yitteel na la dëgg-dëgg rek fexeel ba contacter ñu incha allah rabbi dees na la ci jàppale. secret daal boo xam ne mbooleem lu nekk ci sa loxo tey mbindeef nga bañ mu génn ci sa loxo, yoon wi ni wax boo ko defee loolu du mës a génn ci say loxo, moo xam muy soxna, moo xam muy surga, moo xam muy ab jaam, moo xam lu mu mën di doon incha allah rabbi secret bu wér a wér la, moo tax duñ ko mën a joxe noonu.
lu yomb la muy ka annahu wa huwa fardum min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi azami sanastadrijuhum min aysu la lii rek ngay bind saafara. am neneen noo koy boole def ko waaye loolu du nuñ mën a waxe nii loolooy tax. kon xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen suñu beneen secret di la wax yow mi nga xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga mën si jot.